ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partagé commentaire moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu am solo gannaaw ba nga xamee ne kii di Déthié Fall nay xamle que ne nag daat nay dee si coalition sàmm sa kàddu daa di rejoindre ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pastef moom Déthié Fall dinañ si ñëw mel ni nag loolu am na lu bees loo xam ne daal daan na si am lu ñu bari xamul dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo ya nag yi nga xam ne nag des na ko si amal moom Déthié Fall nga xam ne bàyyi na coalition sàmm sa kàddu ngir jàppale Pastef ginnaaw waxtaan wi nga xam ne nag defoon na ko ak kii di Ousmane Sonko dogal bi nga xam ne nag moom jëloon na ko mooy li tax ñàkk woo gi nga xam ne daal kii di Ousmane Sonko defu ko woon moo waraloon nag mu doon xaar moom ki nga xam ne nag moo di Déthié Fall ñu ñëw nag si vidéo bu am solo ak ay révélation ana lan moo mën a xew si quitté bi nga xam ne nag moom Déthié Fall quitté na ko coalition sàmm sa kàddu daal di rejoindre ñi nga xam ne nag ñoo di Pastef waaye tamit ki nga xam ne moo di Amadou Ba ñu bari doon xaar digganteem ak ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko ab débat public boobee débat nag dootul mën a nekkati ndax général jël na si ab dogal du ñàkk tamit dinañ si ñëw gën koo leeral jaa ngeen jëf ñu bàyyi leen ak vidéo bi ñu teewlu ko. waa xam nga Déthié Fall en tout cas selon la loi bu génn instant bi bu mu ne génn na ci coalition bi amul conséquence ndax liste yi moom mënatuñ ko laal c'est déjà déposé bëri nañu ko def du moom donc bëri nañu démissionné ci liste dem feneen même bu dee dafa falu ci liste bi tamit falu na de bu faloo ci liste bi falu na de parce que ñoom ci coalition lañ nekk bu doon ci parti politique lañ nekk la loi est claire loi bi dafa leer parti politique boo ci faloo boo démissionné ñàkk nga sa mandat mais coalition loi bi prévoir ko waxu ci moo tax kenn mësu ko appliqué kenn bari nañu falu dem ba ensemble sax bàyyi parti ba ñu ñëwoon wala ñu bàyyi coalition ba ñu nekkoon te du leen dem ci beneen kii defe naa waa kër Idriss Seck yi bi ñu àndee ak benn bokk yaakaar dem nañ ba ci fee ñu démissionné dem ber seen groupe parlementaire bëgg a ber seen groupe parlementaire bopp mujjewuñ sax ber seen groupe parlementaire waaye non inscrit lañ bëgg lañ nekk defe naa ni jurisprudence Yewwi Askan Wi ku ne xam nga ko waa kër Khalifa Sall bi ñu génnee ci Yewwi Askan Wi yooyu kon nit bu xasee falu bu xam nga si moom bu ko conseil xasee validé c'est fini bàyyi naag bàyyi wu ma ñoo ci yem bu nit xasee ni bàyyi naa nii ci kàddoom ñoo ci yem léegi nag boo fekkee dem nga ba ensemble faru nga dem ba ensemble bind kayit ensemble ni démissionné nga nag boobaa dañ koy d'accord rek boobu démissionné nga mais bu fekkee da ngaa nii wax nii ni démissionné nga nii rek te bindoo ko defoo dara loolu kenn du ko considéré li bokkul ak nag li nga xam ni moom la waa PDS defoon Moustapha Cissé Lo waa APR def ko Mimi Touré loolu moom jaay doole la tudd parce que ñoom ñoo yilifoon bureau ensemble xam nga bureau ensemble boo ko yilifee moom koo bëgg a jaay doole mën nga koo jaay doole du mujj fenn waaye nag bu dee appliquer les lois et règlement rek mënul nekk kon Déthié Fall même bu faloo ci liste bi day bindu lettre ensemble ni démissionné na sinon député lay doon bu ko deful député lay doon li gën a yàlla nag mooy mu def ko faloo ci liste bi ndax loolu la éthique ni bëgg loolu la moral bëgg mooy bu génnee ci coalition bi te daf ciy génn sax loolu moom mu confirmé la ko daf ciy génn c'est loolu moom da koy ciy génn bu ci xasee bu ci génnee tamit li mu war a def rek mooy bind lettre ensemble démissionné bu dul loolu kenn mënu ko dàq en tout cas selon la loi li ñoom waa APR defoon ci Mimi Touré nag di ko tuddee li ñuy tuddee démission de fait amul ci loi bi diw dafa démissionné de fait démission li ci loi xam ak li ci loi prévoir dafa leer mooy da nga koy bind adresse ki nga ko war a adresse mais démission de fait loolu la waa APR waxoon ni Mimi Touré moom la def démissionné de fait ci seen parti ñoom loolu la leen Macky Sall loolu la leen Abdoulaye Wade waxoon ci jamonoy Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo ñoom ñu bañoon ko waaye démission de fait amul waaw parce que booy dàq nit da ngay dem ci bureau assemblée président mooy la ñuy adressé lettre bi mu jël lettre bi wane ni diw bind na wala diw démissionné na ci parti am bind na ko mi ngi nii kon ñun tam génne nañ ko ci assemblée bi mais démission de fait moom amul loi prévoir ko loolu jaay doole la te xam nga li tax mun na xarit mooy bu ko bureau assemblée defee dàq la tamit mënoo ci dara mënoo dem fële ci conseil constitutionnel ndax conseil constitutionnel jurisprudence am ci bureau assemblée c'est clair il y a une jurisprudence constante ci loolu toujours bu fa député demee wax ni bureau bi def na nangam danaan ko man mënuma ci wax l'assemblée est souverain la koy wax. c'est un corps constituant il est souverain loolu la koy wax toujours
xam nga ni waxoon nañ leen ni assemblée est souverain sauf conseil constitutionnel waxoon na ci benn jurisprudence am daan ni assemblée il est souverain lépp lu mu jël ndogal man bu ko neexee mën na modifier loi mën na def loi mën na nangam sauf quelques dispositions yoo xam ne ci constitution bi rek mënu ci bu ci bëggee wax loolu mën na mu koy contrôler waaye à part ça yeneen dogal yi bureau assemblée di jël moo tax léeg-léeg bureau assemblée même bu respecté wul parité conseil constitutionnel lu ci mën a wax te musu ko respecté sax ndax ni ñuy tëggee bureau bi boo ko seetloo du ñu respecté souvent parité ndax président bu doonee góor vice président bi jigéen la war a doon te souvent du doon noonu ndax président il est membre du bureau maa ngi jaare sax di waxaale xëy na loo xam ne laajoo ko waaye comme question bi moo ko laaj kon de ce point de vue ci tënk daal di cafaal moom même bu dee génn ci seen kii bi nii rek te bindul benn këyit bu fekkee nag bind na këyit adressé leen ko laa boobaa xëy na bu faloo këyit boobu ñoom mën nañ ci sukkandiku jox ko président de l'assemblée mu sukkandiku ci génne ko mais nag ki mbir yi moom li mu wax mooy parti politique waxul coalition de parti moo tax gis ngeen ñu bëree bëri ñu nekk ci coalition bu ñu demee coalition bu fekkee parti bi ba muy dem ci élection coalition la bindoon ci ay këyitam bu demee ñoom mënuñ ci def bu ñu démissionné rek ñoom mënuñu ko dàq moo tax kaaw dee cafal daal doy na war. ni jàkkaarloo bi waroon a dox ci diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba waa CNRA gàntal nañ waxtaan woowa maanaam bijjante maanaam débat bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar ci diggante Ousmane Sonko bi nga xam ni mooy njiitul Pastef ak Amadou Ba mi nga xam ni moo nekkoon njiitul beneen coalition ba jarul may tudd turu di ko may bës waaye daal bi nga xamante ni bi lu dëgmal ci wàllu élection législative 2024 le 17 novembre yi ñu jub si daal waa CNRA muy conseil national de régulation de l'audiovisuel maanaam ñi nga xam ni ñoo yor kër gi nga xam ni mooy saytu lu jëm ci wàllu image ak audio nga xam ne ñëpp a ko bokk daal ñoom dañoo gàntal débat boobu fi ñu ko teg nag mooy nee nañ bëgguñoo wat a taxas genn wet ndax ñaar yooyu kat nekkuñu ni ñoom rek ñooy ay la wax maanaam nekkuñu ni ñoom rek ñooy ay candidat te buñ leen ko defalee yeneen candidat yi bëgg nañu opportunité bu mel noonu te kon maanaam loolu ñuy wax légalité dootu am maanaam yamale ba looloo tax nag gàntal nañ ko ñoom waa CNRA rek mooy kër gi nga xam ne moom Sénégal moo ko moom te loolu rek moo ko tax a jóg mooy kër gi nga xam ne tey bis bu ñu duggee ci campagne bi wala ku teg benn film wala ku wax dara ci lu jëm ci wàllu télé ak rajo ak ñoom ñooy saytu loolu kon ñoom am nañ prérogative yooyu noonu kon Walfadjri dafa proposé woon débat boobu waroo dox ci diggante ñaar ñooñu waaye daal CNRA moom gàntal na ko kon nu xamee ko noonu loolu lay wax ci texte bi.